blanc parfumé se fait rare. Le prix du riz a augmenté de plus de 2000 francs CFA. Selon le ministre du Commerce, cette augmentation serait due en effet à une augmentation de la demande qui serait de loin supérieure à l'offre. Sénégal Live a décidé aujourd'hui d'aller voir les commerçants de riz pour savoir en fait comment est-ce qu'ils vivent ce changement, comment est-ce qu'ils vivent cette augmentation. Nous sommes présentement au marché Dior où un vendeur de riz va nous expliquer un peu ce changement. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Je suis un peu plus de temps. Le sac, actuellement, à 19 000, 18 500. Avant, le prix à 16 500. 50 kg, je ne suis pas 25 kg, je ne suis pas 50 kg, je suis cher, je suis cher, je suis cher, je suis cher, par 25 kg, je suis cher, je suis 25 kg, je suis cher, je suis cher. Amna changement parce que je suis moins cher. Même toujours, quand même, bon évêque, parce que nous suis cher, je suis cher. Parce que dans le sac, il y a 200 ans, il y a 300, 400, 500 dollars maximum. Parfumé, parfumé, je suis cher. Mais du nom parfumé. Parfumé, il y a des gens qui ont été mis en place. Je suis venu parce que les bagages sont très bien. Si vous avez des choses, vous avez des choses. Comme parfumé. Le parfumé est un peu plus de 50 kg. Il est 50 kg. Il est 15 000 francs. Il est 18 ans, il est 15 500. Mais il est 13 500. Il est un peu plus de parfumé. Il est un peu plus de parfumé. Je suis un peu plus de 2500. Je suis venu à la maison. Parfumé bi moma gënal
Des fois, je mélange comme je fais des parfumé, mais je parfumé moi, mais comme il est cher, comme je vais marcher, l'affaire est métier, il est cher. Je vais mélanger des parfumés. Vous avez 2 kg, vous avez 1 kg parfumé, 1 kg de bain. Je vais me faire. Walum ceeb bi dal ci lima ci kaas mom moy ñu waccel ñu ceeb bi fi dal Sénégal comme ñun ceeb lañ xam ceeb ci lañuy ñun dal ceeb lañ xam ceeb lañ xam buñu lekul ceeb duñu nek nañ ñu waccel fi Sénégal ceeb bi wax deug yalla ndax ceeb lañ xam wa wañil ñu prix bi ñu gis ceeb bi ëpp na dé mom mi ngi wañul mu bax dé waye japp di yok rek han fi ne kenn mëna tu koy jënd ñun ñu ko doon jaay so bayyi nañ ko nya japp soble sek ñepp ñi ko yok baaxul way nañ ko wañi digi ñu la fu ne jëndatuñ ko ha ni ñepp ngi joy nañ bay li ñi def way xala commerce ay ñoko yok wala président bu yok rationnement arrangeun ñi jënd arrangeun ñi koy lek sax arrangeun ci kenn ndax Sénégal ciéb lañ xam ha jënd lekatuñ kéré lekatuñ dara ciéb rek kon nañ wañi ciéb bi président bu bëgg gagné at mi nako yok nako wañi bu bëgg bu ko wañé da la baax ci way bu ko wañi ni dañ ko fay jëlé dé ok lolu ñu commencé yeb mango nañ ci na wañi ceeb bi ni ñi ceeb lañu di bu bo limi ci al ceeb lañu lek kene lek tu ceeb kene lek tu dugub man bu mu président fu ni num ko lay yombel dama ko koy wacce mu baax bu fekke bëgg na ju dal rewmi way fu ni ni ceeb bi yok so la ci yok ak leneen ak leneen ak leneen arrangeut ko de nako wañi wala ni ñi jëlé ko fi xoma nak lu tax man xoma dañuy yok taxi ci port bi wala diet wala bok bu fekke ne fukki ni ñoko fi daan indi legi ñi may ñaar ñi ko fi indi xam nga info ceeb bi yok bu fekkee fukki nit ñoo ko daan jigaal di ko indi fii léegi ñu ne ñaari nit di ko fii indi ah ñaar ñoo bi ko indi dañ ko yokk léegi nag biñ bàyyi woon nag comme na nul ñëwee muy koy ñëwee rek du am benn problème ah waaye nag ñetti weer moo tree ñu woote bu ko waa ñëw nit ñi dañ ko fii jëlee bu fekkee ne ci affaire yi de douane bi moo tax ñu yokk ko wala yeneen na ko dindi loolu laa ko gisee de bu fekkee ceeb am na waaye commerçant yi ñoo ko téye ah te président ne fi man cee wax nañ nga joxe dat bo xamne kene dugu na joxe prix bo xamne kene dugu ci rombu babwa ben commerçant du ko sañu rombu ku ci rombu ñi jappal tek la ci yoon ñetti weer nak mo tay ñi wote bu wa ñu ceeb bi wa ñu solo ji wa ñu leneen ak leneen nit ñi dañ ko fejele tek fi keneen dañ japp lañ wañu ceeb bi ndax ceeb bi mo yor suñu dundu bi mom walum ceeb bi la bu ceeb bi séré rek duñu dem ndañu yor ay njabot nañ japp lañ wañu ceeb bi parce man dafa seer loko jël lé fele dafa seer loko jaay tamit dafa seer lolou du dem xam nga marché bi instant bi ni bagage bi ne yépp de peu cher ceeb bi da ngay am ceeb instant yu gaay yoko ceeb bi xam nga surtout commerçant yu magi ñun daal ñuy ñaan ngal nguur gi japp ci daal xaw ceeb bi xaw wañéku ndax ñu am ceeb bu doy waaw ñun mo bu cheré du ñu arranger xam bu yomb mo ñu arranger deug yalla ñom su événement jup séré ñuy profito jël ki bi ceeb yu bari instant bi mom tax deug yalla waaw bu sañon nak ceeb wañé ko parfumé bi soxlon ko dool trop nak waaw ñu di laaj parfumé lu bari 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 waaw mbay mom deug yalla touti le lay doxé waaw lu muy doxé sa bari wut comme parfumé bi mo gën dox si ceeb mbay mi instant bi ni waaw mbay mi la rarement lay dox wa ki bi mo gën dox ci mbay mi parfumé bi waaw parfumé instant bi mo gën cher bo ci wax kilo nangam lay jar yaane da ngay wax ki ceeb bi dafa cher wañi len ceeb bi yone ceeb bi kilo mi jar instant bi am ñu bari ñu jaay 500 ñu jaay 600 jaay 450 mi won jaay 400 350 am lu yoktu baax sax ma sha Allah deug yalla yoktu soble lepp lu ñu yok soble bek ñep mëno jaay ba génn ci dal deug yalla doyna war yok bi def na arrange ndax client yi lu yomb lu ñu bëgg lu xawu yomb ci ñoom ndax réew mi mo metti réew mi fu mu toll mo tax dafa metti trop mo tax instant bi ko ko gis day def ni rek waaw loolu mo tax ñu wara wañi bagage yi ndax ñu xamni ay new doll la ñu wara japp ci ay bagage yi bëre xaw wañéku waaw réew mi réew metti na trop waaw nguur def ci wara japp bu baax bagage yu bëri wañéku pri daal ñun moom ñuy kaas moom dëgg yàlla affaire metti na trop bi laay walaay ok tegg moom xaw naa metti ci ñun lool xaw naa metti ci ñun lool xaw na xam nga Osan tamit xaw na ñoo laal Osan moom laal gi ñu laal xaw nañu ko def waaw ndax Osan moom war a yokk tamit ndax Osan fi mu toll nii moom moo tax ñu yokk ko ndax Osan fi mu toll nii li muy jaay ak ñun li ñuy jaay bokku sax ndax Osan ñun ñëpp la laal képp ko doon ab commerçant Osan laal na la ay ceeb bi tamit yokk gi mu yokk tamit xaw naa laal ñëpp ñëpp moom képp ki commerçant tamit laal na la
buñ mënon def yermandé ba ciéb bi xawa wañé ko mo ci gën ak sob légui ndax Sénégal ñom néna ginaaw réew développé la taw dañ ñewon bay sa wéru tank lañ ci kiwé ak yermandé dana ci am waye yermandé gogu ñu wax ba légui gisaguñ ko té yermandé gogu sa su nek day gëna metti ci ñun ñun ndax lo metti ci doomi adamé day metti ci ñun ñi jaay ndax client yi buñ len yombul ñun duñ jaay dara ta osan fim tolli bu fi taxawé li ngay jëndé ci boutique bi 100 francs dem ñu la koy jaay fi ki dërëm da ngay jëg ci tecc boutique dem di défi lenen xam nga sénégalais yu bari ngi fi fim tolli da ngay gis ñu bayyi seen liggéey dem défi lenen té mënu ñoo liggéey tamon nañ liggéey xam nga loolu tamit baxul ci réew li nga mom likay développer mo gën likay jallo ginaaw ay fim tolli sun soble tubaab bi nga xam ni suñ soble benen réew la mënon nañ ci def yermandé ciéb bi nga xam du suñ ciéb benen réew la mënon nañ ci def yermandé ba nga xam ni képp koo xam ni maanaam da ci gis boppam ñun dañ ci gisul bopp ñaa yi gis seen bopp waaw ceeb bi sore dañ ci yokku temps yebar na trop parce que saako bi doon jar ay 16250 16500 maintenant c'est 8000 18000 bopp xam nga loolu xaw na bari tout presque ay 1750 yooyu yokk nañ ci benn saako 50 kilo ni ñu ko gisee mooy dana metti parce que kilaani moom day metti ci ñoom léegi saako bi nga daan jaayee kilo bi nga daan détaillé presque ay 375 yaa ngi obligé di ko détaillé 450 xam nga loolu day xaw métti boo bëggee chaque jour nga jënd ay 3 kilo 4 kilo ci consommateur bi lay métti rek parce que commerçant bi wax dëgg yàlla la ñu wante dëgg mais faaw mu teg dara waaw ci jaay perte moom ngeen du ko def xamuñ lu ko waral peut être ñi naan ci port bi la ñoo ko taxi ñi ngi naan ceeb bi moom manqué xamuñ daal en tout cas ñun moom en tant que petit commerçant dañuy dem ci magasin bi rek lu ñu fekk loolu la ñuy jënd. On ne peut pas faire revendication nous on est de simple citoyens mais on n'a même pas le temps de dem di def ay revendication waa INA quoi ñooy le responsable ñoom ñoo war a dem fekkee am nañu revendication ñoo def ñoo koy def wala population bi nga xam ne ñoom ñooy subir conséquences yi prix yu yokk yi ñoom ñu revendel tout mais ñun mënuñ ci dara. Non non am nañ client yi moom faaw ñuy ñëw comme ni ma la wax rek client yi moom même bu doon jar kilo 500 ils sont obligés de venir mënuñoo ñàkk ñëw parce que faaw ñuy toog jox seen njaboot ñu lekk waaw. Mënu ñoo ñàkk ñëw li problème bi kay mooy seer na day metti ci consommateur yi metti ci client bi loolu mooy problème bi mais faaw ñu ñëw vraiment ñu ngi ñëw parce que mënu ñoo ñàkk ñëw loolu moom à la couleur la ñuy ñëw sans nous dérange parce que ouais sans nous dérange parce que bëgguñu gis client bi muy jënd lu seer parce que bu koy jënd da nga xam ne dafa metti ci moom sar son lourd mais nag comme ils n'ont pas le choix non non le bénéfice n'impact pas le commerçant ne vend pas à perte. Il faut gagner même si c'est peu on gagne un peu. Non Osama man gisuma ne yokk ay prix moom Osama man na ko waral li ma xam ma xam kay mooy Osama moom benn côté mooy baaxut ci commerçant yi parce que day wàññi seen kilaan bu baax mais prix yi nag moom entre ñi koy importer la ak état bi foofu la mën a jugee mais Osama moom mënta yokk ay prix parce que Osama day jënd comme ñëpp ñoo di jaayat parce que moo ñëpp doole ëpp ñooy mooy mën a jënd gën a jaay lu gën a yomb loolu mën na ko mais yokk prix moom Osama mënu ci dara parce que jënduguñ ci moom mënuñoo kii mooy loolu prix moom état bi la mën a jugee soit mu wàññi yokk ay taxem wala boog au niveau international ñu doon jënd fa ñuy jënd dollar yokk wala mu yéeg wala yu mel noonu loolu la mën a nekk commerçant yi jël nañ ceeb bu bari mënuñu koo jaay ah loolu nanguñ ko jaay loolu moom wax la rek je pense que ne c'est pas vrai parce que commerçant li intérêt mooy bu jëndee mu jaay mu jeex mu dem jëndiwaat waaw. Thank you.